كثير وزن إلى أني هناك كثير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعوذ بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي يحضرون. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. ci kàddu gi Sëriñ Moula Assirou Touba ngeen ñi topp ci seen YouTube bi tudd Ëttu Xam-xam ñu toll ci 10e partie jam 11 ci téere bi tudd Tasawudu Sixaar Idaa Jinaani Laahi Sil Anhaar. mu mel ni ñun ci bunt bi nga xam ne moo mujj ci téere bi yàlla day ci ngërëmul suñu borom daraja Yonent bi barke Seex Xaadim xasida yi saahiran wa baatinan mu doon faj aajo saahiran wa baatinan daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam barkeb sëriñ bi ak bis bi nga xam ne mooy fukki fan ci weeru ut tombe fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar nga xam ne ci la sëriñ bi fas yéene woon a dem ci tukkeem boobu nga xam ne moo indi xewal gépp àdduna ak alaaxira. mu ne baabun ab bunt la fi ixsaanin ci ixsaan dama rafetal alisaan bi maanaam waa tasawuf rek ba tey. ixsaanakum seenu rafetal yaayoo sibaanu yéen ndaw ñi limal la ñeel képp koo xam ne al awraaxu ruu yi wala ab daanu ak yaram yi an tax bu du may ngeen jaamu allah yàlla ka annakum ba mel ni maaxan yéen ñëpp taraw na hu yéen a ngi koy gis fetta bu ngeen topp ko maa saraxalam yoonam ilam takul ndem su ngeen nekkut xara aytu mu di ko gis foofu moom yàlla yaraa mi ngi gis alkulle lépp faraaxi boobu xemmim leen yàlla. mu ne in tax si du ndem jublu ngeen almaratiba maratibal aliya mooy maratib yu kawe yi wala jaaruwaay yu kawe yi fastamilu na ngeen jëfandikoo bi asi wasila wala bi asihi wasiya ci biir ndénkaane. aleykum dénk naa leen bil hilmi ci xam-xam wala aya ak lewet wa sukkur ak sant wa ixlaas ak sellal wa saqa ak tabe wa sumtu noppi wala hilmi ak xam-xam la da taxadumi ci borom xam-xam yi wa sabri muñ wala waraay ak sàmmonte wa tafawuni ak dégg wa tahidu na ngeen góorgóorlu fi taat rahman ci topp yàlla ay su tekkunu fu ngeen mën a nekk bilaa udwaani ci dudut yéexe. laatu kasiru bu leen bëril alkalaama wax wow xaadu ak gëmmentu wajitani bu na ngeen wattandiku maa yujibu lépp luy waral al fasaada ak yàq wala ak yàqu wajitani bu na ngeen wattandiku minaay su kuntum fu ngeen mën a nekk ak rëyaa ngistal wal kibru ak rëy wala inqidaa ak mbañeel wa taali bu te ngeen sàkku addiyaa leer ka. aleykum dégg naa leen ba tey bi siddiqi ci dëggal wa tawakkul ak wakkilu wa bi tawadduhi ak toroxlu wa xasril amli ak gàttal say mébét. aleykum dégg naa leen bi kasrati aadabin ci bëri teggin fa innaha ndaxte moom bëri teggin jaalibatun aji bijj la aswa bi jëm ci yool. fa kasratu hilmi xam-xam bu bëri bi xeeri aadabin ci dul ay teggin nag jaalibatun aji bijj la ilal asa jëm ci lor wa taabit ak ay coono. kon day mel ni ndénkaane bi lu jiitu mu indi ndénkaane bi dafa wax ne rafetal yéen ndaw ñi mooy ruuy ak yaram yi mooy nga jaamu yàlla ba mel ni yaa ngi jàkkaloo suñu borom ndax wóor gim la wóor ne doonte gisoo yàlla waaye yàlla mi ngi jàkkaloo sa lépp. mu ne nag bu fekkee bëgg ngeen a am maraatib ay daraja yu kawe da ngeen jëfandikoo bii ndénkaane bi njëkk mooy ndénkaane xam-xam ak lewet ak sant yàlla ak sellal say jëf ak tabe waaye noppi ak sàkku xam-xam ak muñ ak sàmmonteeg say cër
ak dégg-dégg bu rafet waaye yi mu ci mooy na ngeen góorgóorlu ci topp yàlla fu ngeen mën di nekk ci lu ngeen di ko yéexe fu ngeen mën di nekk la wax nag fu ngeen mën di nekk na ngeen góorgóorlu ci topp yàlla te bu leen ko yéexe mukk mu ne bu leen bëri tamit wax ak gëmmentu ku wax gëmmentu nag moom nelaw taxul ñuy wax ndax nelaw gëmmentu moo jut nelaw na ngeen wattandiku lépp loo xam ne day waral ak yàq wala ak yàqu na ngeen wattandiku tamit fu ngeen mën di tollu ngistal mooy def te yàlla taxut rëy mooy noo sa bopp ak mbañeel gu tegul fenn te na ngeen di sàkku jamono bu ne ak leer moo xam ne dénk naa leen tamit ngeen dëggal tawakkalu ci yàlla te ngeen di toroxlu fu ngeen toll te gàttal seeni mébét dinaa def nangam dinaa def nangam ba xëy feebar dinaa def nangam ba xëy màggat dinaa def nangam ba xëy faatu dara mu ne dénk naa leen tamit ngeen bëri ay teggin ndaxte bëri teggin ab yool bu bëree bëri manqué mu ne xam-xam lu mu bëri te ànd ko yar ak i teggin day indi yóbbu nit ki ci ay lor ak i coono mu ne yaa sibyaanu yéen ndaw ñi laatu jaadi suuf bu leen toog ak sax sañ jëmm joo xam ne safihan dafa xaw a dese mu nit koo xam ne daanaka dafa xaw a dof rek mooy nit koo xam ne daanaka daal su waxee soo ko dégloo daanaka wax ci dañ ci dégg noo xam ne nga xam ne kii wéru cocc dëgg-dëgg fajaali su na ngeen toog ar rasida ku jub ina rasida naka jub yaxruju dina génne min xamsin ci man ka nga xam li xamsin ci juróom mais xamsin ci juróom jaali sin toog ak moom ay su yaxruju waxtu woo toogee ak moom ni soo toogee ak moom soo toogee ku jub dana génne ci yow juróomi jikko dugal ci yow juróomi jikko yi muy njëkk a génne ci toog ak ku jub ak juróomi jikko yi nga xam ne moom lay def ci yow dana yaxruju dina génne min riyaa ci ngistal al murafiqa waxtu wa ànd ak moom li xeer ya ixlaas nga dem ci gën gi sellal wala ñu naafiqa ba nga mucc ci naafiq wa yaxruju dana génne min takabburin ci réeréeru rafiqa àndandoo gi ila tawadu jëm ci toroxlu wala tasaburi ak muñ te yàlla tax waaye yaxruju dana génne al saaxiba àndandoog nit ku jub min xadaawa ci noonoo mooy bañante ak soxorante ak iñaanante ila nasihatin jëm ci laabiire bi laa saqaawa ci dudut texeeti waaye yaxruju dana génne al anisa naagu min sakkin jóge ci sikki sàkk ila xer yaqinin dem ci gën gi wóolu xadisi duhu dana ko dolli wóolu goo xam dana ko dolli xula ak kawe waaye yaxruju dana génne al muridu murid ba ki na mu yàlla min xubbi la si ci bëgg la nga xam yiduru ba daf koy lor fii ma xasin ci jàppuwaay ba li naa feyin mu jëm ci aji jëriñ ci te mooy yàlla kon nag mi ni juróomi mbir lay génne ci nit ki duggal ci moom juróomi mbir boo àndee ku jub da nga génne ci ngistal jëm ci sellal boo sellalee mucc ci naafiq soo àndee ku jub di nga génn ci réeréelu jëm ci toroxlu ak muñ soo àndee ku jub di nga génn ci noonu ak soxorante ak ñaanante ak bañante jëm ci laabirante ci lu ngay texeeti waaye soo àndee ku jub di nga génn ci sikki sàkka dem ci yaqiin goo xam ne moo lay dolli ak kawe dana génne ab murit mooy ki namm yàlla bëgg loo xam ne daf koy lor su ko defee day bàyyi bëgg lu koy lor waaye mu bëgg lu koy jariñ ndax ci àdduna sëkk su nga gis nit mu bëgg loo xam ne lim bëgg boole yoon xamee bu ko yàlla taajee taaj ko moom xam ne dara baaxu ci moom mu ne waxtani mu màng leen xam seen juróom xubala xam si njëkk juróom kama bi comme ni mu dikkee amaara digal ni ko xeeru ansi gën gi mu def te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ali yéen a nekk ci moom yonent bi
afdalu salaati ngeen gi xéewal bi salaamin ci mucc fi ali ci ay ñoñ wasabi ak saxaabam alxura ña di ay sang al kiraam ña daje way tedd awla ba ci njëkk as sabaabu waxambaane xabla la xërëm yi njëkk soxla yi di la dugg nit la ko kem moom ak sixatu wér xam la sax mi njëkk ngay wérati saalisuwaa ñetteel ba alxinaawu koom-koom mooy nga am alal xam la faqri njëkk ngay ñàkk summal faraaxu liberté xam la soxli njëkk yitte yi di dal sa kaw xam la soxla yësri njëkk yitte yi di këpp sa kaw xaamisoo juróom alxayaatu dund xam la mawtu njëkk ngay faatu fasaari ko gaawu leen lir xeeri ci yiw xam la faatu njëkk ngeen di faatu wala njëkk mu leen di faat kon nee na juróom nee na ngeen jël juróom bàyyi juróom soo doonee gone am kattan man ko na la lu baax ñor bala ngaa màggat soo amee wér nañ ci jaamu yàlla def ci lu baax bala ngaa feebar soo amee alal nañ ci def lu baax di jaamu ci yàlla dimbali ci nit ñi bala ngaa ñàkk soo amee liberté am temps nañ ci def lu baax jaamu ci yàlla bala ngay ñàkk temps soo dee dund jaamul yàlla gaaw da def lu baax balaa faatu di la dikkal nee na ngeen gaaw nag jëm ci yiw woowee njëkk yiw wi di leen faat moo naa fii intaxaala jeexe tasawudu sixaar yóbbalu ndaw ñi bi xam ni rabbi ci sant yàlla almaani yàlla mi aji dindi ci moom Sëñ Tuubaa sixaara ak ndaw nga xam ne lépp lu gën a di jaar rek sëriñ bi yàlla moo ko dindi ba jaaru ci na samtu wooy naa ko li waji yi ngir jëmmam rabbi sunu borom alkaram ke ji tedd murtajal mi aji yaakaar ci moom yàlla wala murtajal mi aji yaakaar minhu ci moom sunu borom sawaban ab yool boo xam ne laa yarim du dog ba faw nas moom ne yoo xam ne yaquru dana woo mat leen xulóomi mboolem xam-xam yëpp wala amali ak jëfe ko wala taxaddi bin ak ay teggin yu yasiru muy yombal al amala mébét yi or yu sotoon di aw rajas mooy baat bi fi mu tàmbalee ci digg bi boo mujj fa la yam naa feetam di aw diwu am njëriñ mubaaraka di woon barkeel benn sawi saadatin ci diggante ñi texe musaaraka ci bokk wallahu yàlla rabbi sunu borom bi jaay muntaxa ci darajey yonent bi sallallahu alayhi wasallam salla yana yàlla dox alay ci moom bi salaamin ci mucc yoon taxaa tànneef nan ko na xabila jublu na saani saamin wii way naafeel mooy jam njëriñ bii ci moom kullu sahidin bépp aji texe naasihin bépp aji laabiri muntabihin ci yow falaa yasaalu du deñ jaali ba ndee ji bijj ilal buru jëm ci baax waa daafeel muy aji défendre kulla saxaa bépp texee di waxururun ak ay wor asina digal na lii ci man fi nas mi yi ci way gi allahu yàlla wala asina dig na lii ci man fi nas mi yi ci way gi mu woy téere bii allahu yàlla samat kilifa gi wala yu juru te du diri lii ci dawaahiya saafara kamat njàqari na tuntuxu way naa ko li wajihi karim ngir jëmmi yàlla mooy ji màgg ji wasilaahu marchandise mi istara jënd na maa takrim ànd ak tedd nga alhamdulilah xeeti cant yi di lay ñenn yàlla wasalla yenn yàlla dula xiwal sarmada ba faw ala safi ci aji ramu ji seen masaya ki aji maye kay bor mu aji may ahmad waali ak ñooñ wasan bi ak saabam wa yahmadu mu sant maliko borom alhamdu ab jaam xadime kay ji liggéeyal ahmad subhaana rabbika tudd na selluk yàlla mi aji màgg rabbi ñu seti ki aji tedd xam naa la nga xam ne yësi fu na dana ko meral wasalaamun jàmm ala muslimin ci ñu yónni walhamdu xeeti cant yi li lay ñeel na yàlla rabbil alamin yàlla mi borom mbindee fi mu mel ni wax na ne téere bi fi la jeexe mu woy ko ngir jëmmi yàlla di yaakaar ci yàlla yool boo xam ne du dog mukk ba ilay mi din mu ne woy la woo xam ne dana woo mat mboolem xam-xam yëpp ak jëfe yi
waaye ay teggin tamit yoo xam ne dana yombal mébét yi muy aw rajo wax wu am njëriñ di woon barkeel ci diggante nit ñi taxe ak ñi ci bëgg a bokk. mu ne yàlla sunu borom ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nangu na woy wii mu doon woy wu am njëriñ ak képp ko texe rek ak képp ki borom labiré te am xel. nee na du deñ mukk moom téere bii di doon di lu bijj jëm ci lu baax waaye di défendre bépp texee di ak wor. yàlla dig na ko ci woy gii mu woy téere bi mu nekk loo xam ne day saafara mboolem njàqare àdduna ak alaxira. wax na woy na ko ngir jëm yàlla mi aji tedd te marchandise mii nga xam ne moom la jaayante yàlla su borom jënd na ko ba pare daal koy teral. maanaam marchandise mi day mel ni bu doon am marchandise la yàlla jënd na ko ba pare teral ko. mu ne xeeti cant yëpp ñeel na yàlla ñu julli ci yonent bi aji ramm di borom mu may ak waa këram ak i saxaabaam ñuy sant boromam di ab jaam buy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mu ne taxlimun na ak xamle la taxlimun ak xamle la wa min fawaayidin bokk na ci njëriñi téere bii di tasawuru sixaar. mu ne haza nasmi wi la way ana nasimu nag aji way ci nasmu woy na ko biis ni ci ndigal min na lay jóge ci yàlla tabaarak barkeel wa taala ta kawe na wa min rasuli yi jóge ci yonent bi xale yi ci moom salaatun xëy ba salaam ak mucc. wa min fadaayili bokk na ci ay ngëneelam moom téere bii di tasawuru sixaar annoo ndaxte moom bu sira bégaleef na baara tama mi gannaaw bi tëddëb matee annoo ndaxte moom ahabba moom la gën a bëgg ila laay ci yàlla tabaarak kawe na wa taala ta kawe na wala rasul yi ak ci yonent bi ale yi ci moom bi àlleef ñu wasa ak saabam salaatu xëy wa salaam ak mucc wa min jëmi am sali ak mboolem misaalam wa min maa la nga xam ne bu sira bégaleef na bii ci moom naa si mu aji way ci an na kulla mën na képp koo xam ne xaraahu jàng na ko aw xafisu wala mu wattu ko sayida texe na sangaari dan texe koo xam laa saqaawatan ak texe di amu ci baax daa ginnaaw ba. wa min xawaas yi bokk na ci ay jagleelam moom téere bii an na man xafisu naka képp koo xam ne mokkal na ko laa yasaluhu du ko laaj fii xew di ci ba melam munkar wa nakirun ak nakir wa xayru ay yeneen yu du yii wa xayru ay yeneen yu du yii wa xayru ay yeneen yu du yii wallaahu moom yàlla yaxtas danoon jagleel bi rahmati ci yërmandeem man yasaw képp koo sopp wallaahu te yàlla su fele borom gëneel la xasimun. mu mel ne kon taxalimun bi ab xam ne la boo xam ne sëriñ bi ko bind maando téere bi gannaaw bi téere bi matee. mu ne bokk na ci njëriñi téere bi nga xam ne way na ko te tudde ko tasawuru sixaar ilaa jinamillahi sil anhaar. mu ne mu ngi ko way ci ndigalal yàlla mi nga xam ne mooy aji barkeel te mooy aji kawe waaye ak ci ndigal yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. mu ne bokk na ci ngëneeli téere bi yàlla bégal na Sëriñ Tuubaa gannaaw bi mu bindee téere bi ba pare ne ko téere bi moo gënal yàlla ak yonent bi gannaaw alxuraan ak xadis moo gënal yàlla ak yonent bi loolu alxuraan ak xadis rek téere bi moo gënal yàlla ak yonent bi. ak mboolem misaal yëpp nag. mu ne bégal na ko tamit bokk na ci mbégte yi gannaaw bi mu ko waxee képp koo xam ne jàng na téere bi wala mu wattu ko texe na texe goo xam ne ak texee di amut gannaaw gi texe na texe goo xam ne ak texee di amut gannaawam. bokk na ci ay jagleel tamit ay jagleel moom téere bii képp koo xam ne wattu na ko munkar ak nakiir mooy ñaari malaaka yi nga xam ne ñooy laaj ci bàmmeel boo faatoo du na laaj. mu ne waxeeru yeneen yu dul yii am na ci yoo xam ne waxu ko waxeeru ay yeneen yu dul yii te waxu ko waaye waxeeru ay yeneen yu dul yii mu wax am na ci téere bi te waxu ko. mu mel ni aaya bii nag moom la sëriñ bi tontoo ñi nga xam ne dañ jëm sikki sàkk wala ñuy dingat ndax walaaw yàlla yaxtasu moo jagleel bi raxmati ci yërmande ma gisal koo sopp wala yàlla nag moom suñu fadlaa si mooy borom ngëneel yàlla ngëneelam moo koy jël jagleel ko ku ko neex. loolu yoonu kenn nekku ci Makka suuf si ni mu gën a yeneen suuf yi loolu daa neex yàlla
bu neexoon yàlla beneen suuf gën màkk ni yonent bi gën a ci nit ñi ñëpp coobare suñu borom la loolu yonent bi jëfu ko coobare yàlla la loolu la alxuraan wax fii ne ngëneelu yàlla moo koy jagleel ku ko soob te yàlla moom moo borom ngëneel yàlla nañu dugg ci sayyida saxaara san laa saqawa baax daxa ci ndimbalu suñu borom dara ji yonent barke seen xadima xasida yi ñuy wax ne asiru maal abraari hiina asiru wasannan hidaanuna kasiru wa yaraawu sara li saytini wal hawa wa inni li rabbi ansi jalla asiru ila sil barri wal bari abidan walla su defa jaay abdan asiru ala man bi xajana minhu munsiran sara taxisu aisu asiru wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu